sunna ya bam sëlmalee la dal di buur wàcc ca pax ma mel ni weer Cheikh Mat Lamin Gey dem ca biir Cheikh moo dundumbe sang ya yaari Muhammad doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko yàlla mi dogal keroog la tàggook coono ya borom Tuuba keroog la tàggook coono ya yaari Muhammad doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko yàlla mi dogal keroog la tàggook coono ya borom Tuuba keroog la tàggook coono ya Cheikh Moodu Ndumbe waayi Saam moo mujj génn pax manaam moo mujj laal yaramu daam jëwriñ la woor na donga ya Cheikh Moodu Ndumbe waayi Saam moo mujj génn pax manaam moo mujj laal yaramu daam jëwriñ la woor na donga ya sëriñ bi am na ak bëggam def na ci xol yi gépp gëm dem na ba del si cib dëkkam desul ca àlli ko nga inna lillahi yoon yoon inna lillahi yoon yoon inna lillahi yoon yoon inna ilayhi raaji'uun bisab keroog ña fekke woon wiisoon nañoo malayka inna lillahi yoon yoon inna